ko defee kon boggee ñu tënk xam naa kon dama leen di jox ñoom ñooñu rek kenn ko ne rek sëñ Alaaji sëñ Mohamed sëñ ci juróomi minute waaw rek boo ko defee ci lu tënku nga xam ne fii fukki minute ak juróom gën jaa bari ñaar fukk kàddu yi mën a wàcc insha allah taala jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñëw leen ñu di leen ziyaara di rafetlu jataay bi di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëriñ Mamour Mbacke mi nga xam ne moo jëwriñu lajna bi nga xam ne ci lañu nekk mu tegal ñu ko ci loxo mboolem membre yi waaye di jaajëfal bu baax ak ndokkeel sëriñ Souleymane Badiane ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne wax na ko fi ca sëriñ Mouhamed Jaxate def ci ñambaas bu am solo di ku li yitteel lool sëriñ Mouhamed Jaxate day faral di wax ci lii lu baree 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 bari te wax lu bari yitteel na ko lool lu jëm ci wàllu yar bi yitteel na ñëpp waaye moom ni mu ciy faral di waxe yitteel na ko lool mu mel ni xam naa ne ngir bañ a wax xëy na ci leneen lu ñu waxoon li nga xam ne jot naa ko fekk sànq tomb bii day bu am solo muy wàllu yar di nag lu yaatu lu lislaam jox yitte lool it ulamaaw tarbiya dañuy wax ne ay jooju borom bi tabaaraka wa taala di wax ne qu anfusakum wa ahlikum naara mooy raaye ci yar mooy fexe ba sa doo dem safaan ba ñi ngay yare duñ dem safaan ba ca mooy la Abdullah ibn Abbas waxoon radiyallahu anhu mooy fexe ba di xamal leen ndigal yàlla yi tàggal leen ñu di ko jëfe xamal leen tere yàlla yi dox seen diggante ak ñoom loolu rek moom mooy qu anfusakum wa ahlikum mu yaatu lool nga xam ne buñ fi jugee xëy na dana am ay ma fa ay kale ay caabi yuñ jox ñu jox ñun suñ daara ñu war koo jariñoo ji tax ma ne yaatu na moom mooy boo demee ci téere ma Abdullahi Naas-Rawaan yi di tarbiyatu ala islam di ñaari juz yu am solo yoo xam ne ñun sax doon nañ ko jéem a nabi ba doon ko jéem a woy ba def ko ab alfiya depuis 2007 wala 2010 lañ ko defoon ab alfiya ay mbokk yi topp nañ ko ba am nañ yaakaar ne xëy na balaa génn insha allah balaa yàgg insha allah tax na danañ fexe mu génn da ko def ay masuliyaat maanaam ci misaal masuliya tarbiya al imaniya indi ci lu yaatoo maanaam nan ngay yare xale bi ci wàllu pas-pas nan ngay yare xale bi ci wàllu pas-pas nan nga koy jàngale borom bi tabaaraka ba mu yëg ko ci asamaan si ci biddiw yi ci suuf si ci jant bi ci weer wi ci taw bi ci ngelaw li ci yi nga xam ne da ngay xam ne lii nekkul ci moomeelam moom nekkul ci moomeelu ay waajuram nekkul ci moomeelu ko ren ci qudra ilaahi lay dox loolu nan lañ ko ci jàngale indi na ci yu yaatoo ni ñuy fexe ba kalimaat shirki yi nga xam ne dana génn ci xale yi noo koy màbbee noo koy dindee ba def fa baati yi nga xam ne nit ki dana ko wax ca nekk dugg ci bokkaale nan lañ koy dindee nan lañ fexe ba xale bi xam lan mooy bokkaale nan la koy moytoo loolu bunt bu yaatu am na masuliya tarbiya al xuluqiya jikkooy xale bi nan la ñuy dindee ci moom ay jikkooy safaan man registre bi ma yor ci daara ji day am ay question yoo xam ne laaj yi da cay bokk laaj yu bari la waaye am na ci yoo xam ne day jëm ci wàllu jikkooy xale bi ndax dana wax lu amut ndax dana jël yëf jàmbur ndax ku tàyyel la ndax ku soxor la ndax ku bari histoire la ndax yooyu xam ne jëm ni ci ay jikko yi ci des nekk ay asila nafsiya am asila yoo xam ne amraad bari ni lay doon la ñuy laaj ndax yaa ngi seetlu ay bëtam ndax ab gisam neex na ndax ab déggam neex na ndax aw làmmiñam leer na ndax du faral di tuur ndox guddi ndax yoo xam ne yu ñuy laaj la bu ñëwee ci jëmmi jikko yi noonu ngay fexe ba tabax ci xale bi jikko yu baax yi nan lañ ko yaree mel ni misaal rek laa ciy joxe ñoo koy faral di wax suñu daara ñu bari boo ñëwoon tey yor sa téléphone bu cher nga ñëw fekk mu toj nga laaj ne kan moo toj téléphone bi benn xale ne man de maa ko doon def nii rek mu rëcc ma dal ci karo bi toj kooku ngir nga saxal jikko yu dëggu ci moom da nga koy neexal kooku maanaam boo ko pesee ne ko da nga dox ba loo ci sànni dox nga toj est-ce que téléphone dana baaxaat ca boo ko dumaa nag na nga xam ne jikko yu dëggu ji ne woon ci moom ba mu wax la ko yaa ko mab waaye boo ko neexalee wax ko ne ko téléphone kat dis ko def nii boo liggéey bul def nii téléphone ndax mënoo wax loolu rek man ñu bari ci ñu nag léeg-léeg danañ juum ci xeet yi mel noonu jikko yi kon
di yu yaatu yoo xam ne moom bi ma ta waxtaan la tarbiya masuulu tarbiya al ijtimaaiya ci wàllu social ni ñuy jaxasoo nii yàlla seere na ne 3 heures ba ni ma ñëwee fii 5 heures bi ñuy julli ci loolu lañ doon waxtaan ak xale yi muy ci benn bunt bu ñu wax al aadaabul ijtimaaiya am xale yi nan la ñuy fexe ba defar leen sëñ bi muy wax léegi naa ne càmmooñ sama rey damaa jàpp ndax dafa fekk ñu ci doon waxtaan ñu bari boo nee naa ne càmmooñ xëy na mën naa garaaw ci ñoom waaye ñu bari danañ lekk càmmooñ te duñ ko yëg léegi laa koy xale yi ñu bari danañ lekk càmmooñ te duñ ko yëg boo ne lekk càmmooñ dañ yaakaar ne caaxaan la ah kay boo xëyee di ndekki ñu baree bari dañuy téye kaasu café bi seen loxo ndeyjoor ŋàbbu miis mburu bi seen càmmooñ di daggee càmmooñ yaa ngi lekk càmmooñ ca may faral loo sant Jóob mënoo fexe ba mburu mee kaas bi daggee ci gémmiñ kon ginnaaw faawu benn ci ñëw tegal kaas bi dagg ci mburu bi yooyu yu sew la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ca nit ñuy defaree nit ki ba mën a jaxasoo ak nit ñi lislaam bàyyi ci yu xel yu baree bari ci aadab yooyu nan la ñuy nuyoo aadabul istidaan aadabul akli aadabul sharbi aadabul majlis aadabu ziyaaratul marid maanaam yu baree bari yoo xam ne ñun dañ koy sàggane ca mu yu yaatoo noonu la masulu tarbiya thaqafiya culture xale yi fii ne sànq rek dafa am xale mu ne ma si nga léegi mën a mun a xoolakee ma ne ko lan la mun a xool lim sol na kilote solul yére sax la solul yére ndax daara ja boo solee kilote dañ naan solul yére diw solul tubéy la ñuy wax waaw boo solee kilote dañ naan diw solul tubéy xool rek mu ne damaa sangu ji woon sama yére bi ma kii taq ca daanu ci ndox mi moo tax mënu mu ko solaat maa ngi sol moom mooy leen mooy boo fexee ba def ci xale yi xeet yu mel noonu day yomb ci ñoom culture bi ñuy am bi nga bëgg a def ci ñoom boobaa nga def ko ci ñoom yooyu yu yaatu la masula tarbiya al badani noonu la amee ndax l'islam négligé wu ko ni ñu sàmme xale bi aar ko ba ay cëram dara du ci sikk ñi la koy waajuram joxe bi mu la ko jox pëttu lajju dem mu defu dara war ngaa fexe ba sécuriser ko aar yaram woowu mais tàggat yaram woowu nag ba mu nekk yaram wu dëppoog environnement bi ko wër yaram wu mën a liggéey yaram wu mën a sonn wu nangoo résister wu nangu loolu ay bunt la yu yaatu yoo xam ne it yu mat a bàyyi xel la yépp nag ay masuliyaat la ci jeexal ñu ngi wax ci temps bi lu mel ne xale boobu nga xam ne moo lor jàngalekat boobu dañuy faral di wax ne ñun jàngalekat yi la ñun sëñ daara la yor téeméeri xale juróom-ñeent fukk baak juróom-ñeent wala juróom-ñeent fukk baak juróom-ñett nangoo jàng di xëy ci seen bind yi di xëy ci nekk seen raxas yi nekk seen nafar yi amuñ genn gànt nga am benn wala ñaar bu gànt nanguwut a toog nga fas yéene def ci moom temps boo xam ne da ngay yàqal juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ba nangu woon bépp seen temps ngay def ci ñoom amoo foo téye xale bi amoo noo ko sécurité amoo foo dara ba mu jaral la fanaanoo ak moom aggu fa nanguwut a jàng ñii nangoo jàng jàngal leen ñi nangoo jàng nga bàyyi ko ñu bi sëñ bi ñi nangoo jàng jàngal leen mais li gën a yéeme moom mooy kooku day ña nangoo jàng la yàqal da ngay def ci moom temps boo xam ne léeg-léeg mu daw nga di ko wëree ka di ko seetee ka maanaam loo xam ne lu doy waar la li ci dee nag moom mooy day am loo xam ne faawu sëñ bi wax na ko sànq dangaa war a fexe ba ab sab xale bëgg la xale yi ñuy jàngal mbokk yi nañ fexe ba ñu bëgguñu nañ ñeewante xale yi nañ yërëm xale yi xale boo xam ne bi mu amee juróom-benn wala juróom-ñaaraat ñu jox la ko dangay wax sëñ xale yi sama jàngalekat ne leen na ngeen xam ne xale bii ñëw ci yow tey moo nar a nekk guddi gu njëkk gum lambul ginnaawam du daj yaayam lu dawee na yaram noonu kenn musu ko gis ba mu juddoo ba léegi saa bu guddi jotee bu lambee yaayam lay daj wala bu nee yaayam wuyu ko mu am nag guddeem yu njëkk yoo xam ne tey sëñ bi loolu ku mu doon yow di yow ku jógoon fii dem Europe sa guddi yu njëkk wala Amérique sa guddi yu njëkk sëñ bi da ngay mel ne ko dof ndax tumuranke gooy tumuranke ndax li lay manqué asa nag kon xale bu ndaw kon yooyu taxawu gañ ko war a taxawu ñeewante ga nga war a def ci ñoom dafay yu bare bari yoo xam ne moo ko def benn rek laa ci wax sëñ bi jégglu benn rek laay wax ci yooyu ci li tax xale bëgg la mooy yashru ahwalu talib mooy xale bi xaalaat yi ngay traversé ànd ko ak moom xale bu nekkee xaalatul xusn ma wa xaalatul farax benn mu bëgg wala mu nekk naqar bu nekkee ci naqar yow na yëg ne ànd nga ko ak moom ci misaal xale bi bu ñëwee ne la sama bopp day metti nday néew fi bàyyi néew fi am néew fi kenn néew fi booy làmb boppam bi na am lecture sa kanam ne ñeewante nga ko yërëm nga ko yaa ngi yëg mettitu bopp bi na ko yëg sa kanam waaw gis ay mas ay waay ndeysaan ay ñetti ay waay bi ma ko noonu dindi ay bi ma ko noonu sempi ok mu yëg ni yaa ngi koy yëg xool sa kanam waaye sa bopp bi tàngul def ay doon jàng nga naan yow siñ beneen xaala bi mooy xaalatul farax mooy xaalatu jamono yu mbégte bu nekkee jamono yu mbégte da nga ko war a ànd ak moom damay faral di wax ne léegi formation yi def yëpp doo ko ci faral di wax xale boo xam ne am na juróom-ñetti at bàyyam am na juróom-ñetti at Amérique
ba mu juddoo ba am ñeenti at wala juróomi at la dem nga xam ne yàgg na fi mus day dégg baayam rek waaye mosu koo gis mu am information ne baayam ñëw na muy wadd ci daara gi saa baay ñëw na saa baay ñëw na da ngaa war a wadd comme moom bu munta wadd yi jàppal loxoom waaw sa baay ñëw na kay xale bu ñëw ne la informé la ne la bu ma duggee ci mbaar mi bu ma xale ne suñu laaj wàcc naa bu fekkee làmb naa sama poche juruma xaalis dama koy fab damay jël xale bi ànd ak moom ci mbaar mi daw na yoo wàcc na xale yëpp xam ne lim def jar mbégte la loolu dafa mat a bàyyi xel ci suñu diggante xale yi ndax day comme loolu day def affection day tax xale bi sopp la bëgg la ñoo ngi jégalu baax a baax di rafetlu waxtaan wi di wax daal waxtaan yu am solo la sëñ Mouhamed Diakhaté ñoo ngi leen di sant bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax waxtaan wi bu amee wax dëgg yàlla sa taxawaay bu rafet sa insisté ci ak sa yittewoo ko moom la ñoo ngi sant sëriñ Souleymane bu baax a baax di ko ñaanal moom day suñu soppi bu sori suñu xol ñëpp lañ bëgg waaye nag da cee rawati borom xam-xam yoo xam ne wax dëgg yàlla amul lenn lu mu yittewoo ci ak fes waaye nag di jàmbaar lool ñoo ngi lay seeral na it ka nga ñu booleel sëñ Mouhamed Thiam ma ci daara ja jàmbaar lool ndax loolu ñoo ngi la ko seeral baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Alhaji Ndiaye sëriñ daara lii dañ ko cee soxla woon expérience ñu nga xam ne da lay indil ay feex loo xam ne lu am la lu mu yàgg dund la yàgg yare yooyu tamit day bokk day gën a jëmmal li sëñ Souleymane doon wax kon xam naa dañuy jox kàddu gi al oustaz Serigne Mouhamed Diagne moom itam sëñ bii daa weesu minute yi ma ko joxoon moom sëñ El Hadj Ndiaye juróom yi xam naa kon ñu jéem a